asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata juróom-ñeenti fan ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmm di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñaar ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ciy taati rawatandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo ñaanu bis bi yow yàlla na nga nu dimbali ci sag sant ak sag tudd ak rafetal sag jaamu allahumma a'inna ala shukrika wa dhikrika wa husni ibadatik allahumma a'inna ala shukrika wa dhikrika wa husni ibadatik xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama neewoon na seydina aliyun maa ngi giñ ci yàlla sunu boroom gindee ci yow jenn waay moo ëpp solo nga am li gën a gànjaru ci alili àdduna xadis bi dëppoo nañu ci qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam li aliyin radiallahu anhu fa wallahi la an yahdiya allahu bika rajulan xayrun laka min an yakuna laka xumru naam muttafaqun alayhi. waxtu julli yi suba waxtoom na tàbbi 5h49 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h17 benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h17 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar timis 18h38 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett gee 19h49 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli ci Tuuba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Tuuba su ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h04 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili di so 18h34 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin